góor ni yore kawar yu rafet monki wuñu wante dañuy romb rekk. mbooloo yi ñoo nguur ci dëkk bi te boo waxee mbooloo dangay wax ci lu woor gaynde yi jigéen yi ñetti mag ak rakk woyof nañ seen yaay kër gu yàggul ngir moom seen bopp te ndam li fekk si na leen ba pare. Shani mii di taaw bi dafa ëmb ki mu àndal ñi mu faral di amee ki gaynde yi dem na ba pare wuti feneen. ñetti mbokk yi raglu nañu te mën nañu bu baax aar seen bopp te bu amee lenn lu ñetti mbokk yi mankewul mooy ay noon. Malkiya lingeeru bukki yi. njabootam royukaay la mu ngi fi lu yàgg am juróom fukki bokk amul moroom ci bërëb bi. ci bukki yi itam jigéen ñi ñoo yore nguur gi. lu mu mënti doon ci reyaay walla ci doole li mu ay àndandoom la li ngir di natti dooleem. Malkiya njiit lu maget la benn noon mën na yéene wutu ko. pax mi mu ngi ci digg dëkku njaboot gi ak ndaw yi ñoom ñépp doonuñu Malkiya. doom yu góor yi mujj nañ dem bàyyi njaboot gi. doom yu jigéen yi dañuy des ngir nekk doole ji gën ci njiit li. Malkiya amoon na doom yu góor yu bare ak ñaari doom yu jigéen dongo. Zora ñetti ayubés rekk la am mu ngi foo ak magam ju jigéen Yeye. ñoom ñaar ñoo gën a am solo ci njaboot gi ginnaaw lingeer bi. ci bukki yi itam rakk ji ci biir njaboot gi moo yelloo donn gur gi wante Zora dafa xale trop loolu dafay indi jaxaso. mii di Aïcha rakku Malkiya mbokk du dara ci kanamu bëgg-bëggam ngir njiit. Malkiya dooleem dafay wàññiku. Aïcha ak doom yu jigéen yi ñoo ngi jëm kanam. rakk ji dafa bëgg nguurug magam ji